justice du procès Fallou Fall ñun ñu ngi woon ci salle bi déjà bi juge bi daal di duggee dafa daal di woot ki nga xam ne moom moo di Fallou Fall mi nga xam ne moom la ñu daal di accusé mu daal di ñëw taxaw devant la barre bi mu yegg siwee ñu woo ses avocats ñëpp daal di jóg taxaw mais problème bi mu ngi commencé déjà bi ñu commencé woote li nga xam ne moom moo di les témoins déjà partie civile bi ñëwul xamuñu lan moo tax ñëwul waaye itamit témoins yi nga xam ne début bi problème bi di am ñoom ñoo ñëwoon témoigner ba taxoon ñu condamné ki nga xam ne moom moo di Fallou Fall 15 ans de prison fekkoon mu tëdd li nga xam ne moom moo di 5 ans ñooñu aussi daal ñëwuñu donc te xam nañ ne loi dafa juste ci ñëpp ka nga tooñ ka ñu tooñ la yéen ñëpp yéen a yem ci li nga xam ne moom moo di yoon looloo tax bi loolu amee li nga xam ne moom moo di le juge le président dafa daal di ne takk dañuy renvoyer li nga xam ne moom moo di procès tey bi mu ko defee nag salle bi yëngu na ndax fekk na public bi ñëpp fees dell ci biir salle bi te ñoom ñëpp fàlloo leen fa indi ñëpp yuuxu bi ñu yuuxuwee maître El Hadj Diouf moo njëkk a tourné di leen calmer après le président daal di expliquer li tax ñu daal di pour bëgg renvoyer li nga xam ne moom moo di procès tey bi ñu ne ñoom ñëpp lañ fi nekkal te am nañu droit partie civile bi bu fekkee ne ñëwul témoins yi nga xam ne ñoom la ñu enregistré ci dossier bi bu fekkee ne ñooñu tamit am nañu ci manqué dañuy pousse li nga xam ne moom moo di dossier bi donc di waxaat ne ñi nga xam ne moom moo di yar nañ ko teg ci li nga xam ne moom moo di dossier bi mu ngi noonu maître El Hadj Diouf a ngi noonu après ma daal di yëngal. maa ngi leen di fay affaire Fallou Fall moo leen indi. bon moo indi Sénégal yëpp. ñu ngi kontaan ci mobilisation exceptionnelle bi ñu gis tey tribunal bi fees dell jàppale benn doomu Sénégal boo xam ne liñ ko teg kenn nanguwu ko tey ji nag liñ gis mooy ñi ko indi ci yoon dañoo daw am nañ retour citation partie civile mooy ndaw si nga xam ne moo porté plainte Fallou Fall ba ñu tëj ko jot na convocation mais ñëwul tey kon dafa daw témoins yi jotaguñ seen citation moo tax c'est-à-dire seen convocation moo tax président bi cour bi dàq ko ba le 25 juin pour que témoins yëpp jot seen convocation bu boobaa dañ koy àtte incha allah rabi ndax ndaw si moom jot na këyitam ñëwul loolu taxul ñu dàq ko témoins yi nga xam ne jot nañu benn këyit bu leen yëgal àtte bi moo tax tey cour d'appel dàq ko mais li leer daal mooy sàcc nañu yomb na waaye foo koy tëggee te ci kanamu yoon ñun de pare nañ ñun ñu ànd ak Fallou avocat Fallou yi ak yéen ñi ñëw pour supporter ko ndam rek incha allah ndax dëgg mooy mujj doolee mën dëgg nag mais dëgg mooy mujj dëgg gi ñu ñoo ko yor incha allah ragaju ci dara bu njàkkaarloo ku mos jàkkaarloo xam ne jëw a neex. mais est-ce que bu ndaw si ñëwul le 25 aussi des nañ ko àtte. loolu xam mënu ma wax lu ma xamul. mais bu ñëwul moom kese rek. du tax ñu dàq ko. bu dee témoins yi. yëgaguñu ñëwuñu. dañ koy dàqaat xëy na. mais bu fekkee ne témoins yi yëg nañu. même bu ñu yëgee ba ñu ñëw dañ koy àtte. mais bu ñu yëgul nag il faut yoon mën naa moom dàqaat ko pour témoins yi ñëw. mais dañu ñaan yàlla. témoins yi jot nag seen këyit. yoon na def liggéeyam nu mu gën a gaawee. ndax doomu jàmbur dañ ko téye boo xam ne ñun d'accorduñ ci. te nag Sénégal dañ ko soxla. ay mbokkam dañ ko soxla. Fallou dafa war a génn incha allah rabbi en